wara feñal ni ni la wara mel fi fo xamni bu la sepp suñu mbettel do jam kersa ne lañu ak talib bi mom lim doon wax ni alquran di wax lan tanalul birra hatta tunfiqo bima tuhibuna ñu ni mëno am dara li nga bëgg ndara nga joxe li nga gëna bëgg nit nag ne lañ bakkanam la gëna bëgg waaye mu teg ci la xaalis mi ndax bakkan bi pour nga tere la ko xaalis bi nga koy wute moo tax lii ngeen ma jox terele ma ko may itam bëgg koo terele sëñ Touba ngir mu dollaloon ñu nag suñu bëgg ci bakkan boobu ñi nga xam ne dañu koo jox ngir yàlla. may xam ni li tax ñoom sëriñ si mbakke itam damay wax ni alquran dafay wax ni ñoom ñii ñoo gën a yelloote di jox ci asgor su ñàkk te mënta yelwaani nee na loo koy xamee ni ñàkk na xarkanam ba rek ngay xam ni ñàkk na moo tax fu ma leen fekk ñoom it jël ci la ma yor teral leen ci ngir yàlla. naam ñoom borom mbokk yi sëkk yi nag toujours dañ may yéene li ma yor du ma ko joxe te joxe koo tax ñu ñëw bu ma dul woon joxe ñoom ñii duñ ñëw ndax dañoo wax ni ku joxe doon toog tax a ñàkk ku war a doo saqaat. ak tey liñ xame ñun ci yoon bi mooy jëf damay wax ni dëkk bu ma dem ñama fa am doonte ñett lañ seen pëstéef lañ ma dajale joxuma ko daf may rekk ba lu ma amati man ko jox fekk deful siñ ku leen ma topp noonu nag ndax dama mënti ñu woon ne ci daara di yel waañi moo tax lu ma jox rek mu doy li tax may ñëw mooy bëggu nit ñi ak bëgg dafa fort ci nit ndax kero ba ma jógee bëgg a wàññiku ca Angleterre ñu bari dañ maa fanaanee woo ne ma dimbali nu ñëw lii nag mat na ko lii nga xam ne boo ñëwee sax talib yi daje ñu delloo seen diine fàttalikuwaat seen turu yàlla ak seen liggéeyal sëñ bi dafa naa ne bu ko kàttan gi man rek na ngeen may ñaaral fu ko soxlaa ma man faa def waar bi nag moo yaatu waaye su ma sañoon fu ko soxlaa nag mu dem fa waaye fii dafa am cër réew ma amul cër mooy tax léeg-léeg ma mën a jëlal fu barab at wala ñaari at waaye du dee ña fa ne nañ xam ni sama xol bi mi ngi ci ñoom ndax ak bëgg lañ ko defee te bëgg kenn mënu koo fay.